asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi benn soxnaa ngi nii boo xam ni dafa nekkoon ku bëri alal lool waaye suñu borom dafa dogal mu nekk koo xam ni dafa gaaw a mer lool. benn bis moom ak benn doomam ñu daal di toog bi ñu toogee doomam ji di fo ba bagage yi mu tegoon ci taabal ji daal di daanu daal di toj. ba mu gisee loolu moom yaayam daal di mer lool. mu daal di koy mere lool daal di koy ñaanal yàlla. daal ni ko yal na yàlla wàccee doj wu bàyyi ko ci asamaan si dal ci sa bopp bi. waaye loolee lépp topp meram moo tax mu ñaanal ko doomam ji ci noonu borom këram bi daal di koy xamal ni yow de na nga maytu bu baax a baax yenn ñaan yi rawatina ci sa doom ndax sunu borom dafay tere ñuy ñaan ci suñu alal wala ci suñu njaboot wala sax ñuy ñaan lépp loo xam ni safaan la. kon sa ñaan gi daal wattandiku ko bu baax a baax. ndax ñaan gi nga ñaanal say doom daal baaxul ci ñoom. bi ko borom këram bi xamalee loolu moom soxna si xolam daal di tooy lool mu daal di jooy waaye loolu taxut mu dellu ginnaaw ca la mu ñaanoon ndax da koo fàtte. waaye suñu borom daal di dogal ba ñu dundaatee ba ay at ci kanam doomam ji daal di màgg ak mboolem ay rakkam waaye suñu borom def moom seen yaay doomam ji la gën a bëgg ba tax na fu mu masaan a jëm rek. moom lay faral di àndal lu bëree bëri. waaye doomam ji tamit doon ku bëgg am njàng lool sonnoon ci loolu itam suñu borom defal ko mu am ci tawféex lool ba jàng ba génnee ci université ba. ginnaaw loolu mu daal di pare ngir génn uti liggéey. waaye avant loolu yëpp yaayam ji daal di na ko takkal soxna soo xam ni moom moo ko tànn mu daal di koy bëggal boppam ñu daal di leen di maye. moom nag muy liggéey ci wàllum tabax benn bis mu daal di ànd ak way juróomu góor bi di baayam. ngir dem xooli benn chantier boo xam ni ñoo ngi ko doon liggéey. bi mu àndeek baayam ngir xool chantier bi ba ci kanam tuuti rek mu daal di rocceeku ci luy baayam yëgul ngir dem xooli beneen côté ci chantier bi. waaye nag ci mbetteel ñu daal di jékki-jékki dégg xale bi di yuuxu gu foor lool. ndakate maçon yi doon tabax benn mool moom moo daanu dal ci bopp xale bi mu daal di daanu. ci noonu ñu daal di koy jël moom xale bi daal di koy yóbbu hôpital. bi ñu ko fa yóbboo mu nekk ci ay situation yu difficile nekk ci diggante dund ak dee ci noonu waajuram daal di jël téléphone am daal di woo yaayam di ko yëgal li xew. bi ko yaayam yëgee daal di am njàqare lool ak tiis ba mel ni sax ku muuma moom itam muy yuuxu ngir am njàqare ak mbetteel ci doomam ji lo ci loolu nag moom yaayam ci la xalaatee ni ndakate kat ñaan ga mu ñaanaloon doomam ca ba muy nekk xale. ñaan googa moo nangu ndax ñaanaloon na ko ni ko yàlla na aw xeer bàyyi ko ci asamaan dal ci sa bopp bi kon day mel ni ñaan googu moo mujj nangu. ci loolu nag ba mu dalee mu daal di ànd ak mboolem ay rakkam ngir dem xooli doomam ju mag ji sa hôpital ba. bi mu yeggee mu daal di gis doomam ak melokaan wi muy amee situation bii mu nekk moom yaayam day jooy waaye nag daal di toog tàllal loxoom ngir ñaan yàlla suñu borom. yow yàlla sunu borom maa ngi lay ñaan nga jéggal ma te yërëm ma te jéggal sama doom ji tamit te yërëm ko yow mi nga xam ni yaa jéggalaa kon bi man kat xam naa ni ci sababu sama ñaan gu bon nga ma ko ñaanaloon moo waral lii dal sama doom. maa ngi lay ñaan nga jéggal ma te nga yëkkati sama doom ji fii mu nekk ba mu delluwaat ci ay soxlaam. ànd ak loolu yëpp nag mu ngi jooy yi metti mboolem façon ñaan bu mu yaakaar ni bu ko ñaanee rek suñu borom dana ko génne ci situation yi mu di ko ñaan. diirub ñetti fan dañul sax ci hôpital bi di fanaane julli ak di woor di ñaan yàlla suñu borom génnee doomam ci musiba bii mu nekk. ginnaaw loolu suñu borom daal di defal doomam ji mu daal di am tawféex daal di wér waaye taxul sax yaayam ji gëm ni doomam ji wér na. kon mbokk yi histoire bii liñ ci mën a jàngee bari na lool surtout waajur yi nañu bàyyi xel ni. bu ñu mer mukk bay ñaanal suñu doom yi ñaan boo xam ne safaan la ndax ñaanu waajur ci doom yàlla da koy nangu waaye nag doom yi tam war na def saa su ne rek muy sàkk ngërëmal waajuram ak ñaanu waajuram ndax nekk na loo xam ne suñu borom da koy nangu.